yalamo len fite godo ñukay nango pastor tivi pastor tivi lu ngeen duggu da fay ba pastor tivi ami internet ñu pastor tivi gannaaw biñ leen ñu di leen jaajeufal bu baax ci tam bi nga xamantene mom ngeen tam seen chaîne bi nga xamantene moy pastor tivi di len wax ngeen abonné ou té activer li nga xamantene moy cloche de notification tay nak ni ngeen indil moy xibaar xibaar bu tiss bo xamantene wacc na ci askanu Sénégal moy ki nga xamantene moy ajeratu dabo boy di ab voyant bo xamantene ñepp rañé nañ ko ci Sénégal mom dañu dal di taggé ni mu génné adina ci lolu ñu ngi yëgal ni dafa fébaron fébar bu gaaw lolu waral sax ñu wax gëjoon ko gis ci li nga xamantene moy écran au Sen TV ci lolu équipe bu Casto TV ñi ngi jaalé ci askanu Sénégal ak wa Sen TV ak képp kuy mbokk wala am di jam wala di soppé ajaratu jabo boy diko ñaanal suñu borom xaré ko aljana fa mu nekk gënal ko fu fi mu jigé ñu ngi leen di jaajeufal encore une fois ci tam bi nga xamantene mo ngi tam seen chaîne bi nga xamantene moy Casto TV yalla mo len fi te godo ñukay nango pastor tv pastor tv ngeen duggu da fay ba pastor tv.